Salam guys, en fait aujourd'hui j'aimerais tous pas souligner un aspect très intéressant parce qu'il y a beaucoup de Sénégalais qui m'ont fait parvenir de leur situation. Ils sont ici depuis d'une année, ils n'arrivent toujours pas à décoller sur un job. La plupart d'entre eux, le problème en est qu'ils ne parlent pas l'anglais. Lolo, handicap en plus aussi à une qualification. Lolo aussi ça ne veut pas dire que Mouno am ligue Amérique. Je vais partager deux tips qui pour apply job fils Amérique. Bu fekkee like am nga niveau anglais même bu fekkee nekkul benn niveau avancé sax niveau intermédiaire wala débutant en quelque sorte mën nga apply online après nga am interview nga dem tenter sa chance quoi. Mais bu fekkee na par exemple yow déggoo anglais man du ma la conseiller méthode boobu dama lay conseiller nga def lu ñu tuddee porte à porte c'est une méthode très efficace gis naa fi ay suñu mbokk sénégalais yoo xamante ne good morning sax xamuñu ko quoi mais dañoo engagé wu wàcc sur le terrain def porte à porte ba un jour ñu décrocher benn job boo xam ne c'est normal. Parce que foofu noonu lu tax ma préfère bu fekkee déggoo anglais mooy boobu non seulement tu es en contact direct avec l'employeur ki nga xam ne moom moo lay employé te dans ce cas le fait que ngay wax ak moom moo xam na sa niveau de langue fu mu toll léegi moom dina xool job boo xam ne peut-être accessible na si sa niveau de communication wala genre boo xam ne soxla communication bu normal su la gisee de kii de soxla naa peut-être you can pick up trash or do something cleaning like li nga mën a def bëri na quoi léegi nag bu fekkee par exemple yow déggoo anglais nga apply online loolu da lay indi difficulté loolu mooy tax des fois nga def interview nga dem interview ñu ne dina la woote duñ la musa waa parce que dañ ñaan peut-être job bi nga apply bañ la gisee en personne kii mënu ko remplir critères yooyu noonu kon képp koo xamante ne déggoo anglais amoo qualification bul mës a décourager ne non doo am job quoi wàcce sur le terrain nga def porte à porte nga dem demande liggéey léegi nag li ma si bëgg ajouter y a des gens yoo xamante aussi dañ koy accepter mooy que ni des fois aussi bu fekkee communication bi dafa xaw a dëgër si yow mënoo avancer man mun nga ma woo parce que def nañ ko suñu benn mbokk Sénégal et vraiment ça a réussi entretien man maa ko doon def parce que peut-être femme boobu noonu dafa soxla woon liggéeykat moo tax ba ma waxee moom aussi mën na accepter loolu noonu mu jokko la actuellement il gagne bien sa vie quoi loolu laa amoo li may suñee gars yi képp koo xamante ne amoo liggéey déggoo anglais amoo qualification bul découragé dafa sur le terrain bul toog fi nga toog di apply online da ngay sonal sa bopp wàccee sur le terrain nga def porte à porte foo dem nga ne hi or hello or good morning I am looking for a job you know that's easy you can do it léegi soo waxee ak moom dina xam sa niveau de compétence fu mu toll mooy loolu noonu quoi après je pense que méthode boobu nag moo gën a efficace quoi ok guys see you next prochaine video